أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu ama am solo ci wàllu xéewal maanaam ci wàllu ubbiku di secret boo xam ne talsam la waaye muy talsam boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci turu yàlla bii ñuy wax latif di talsam boo xam ne bu doy war la te gaaw lool ci wàllu xéewal. bala ñu ciy gën a sori rek dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defee ci sunuy vidéo di la wax yow mi gan ci pass bi tey doo ko topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné go ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi bëgg ku la ko defal wala nga nekk bitim réew da bëgg ku la ko defal bu mu ci man di doon boo jokkoo ak ñun ci benn ci ñetti numéro yi incha allahu rabbi dinañ la defal seet gu leer numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible laat na jamono ji ñu waxee génn képp ko siitewoo rek mën nga jokkoo ak ñun. ñu def fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko garab la goo xam ne dafay yokku kattan dafay yokku maniyu te dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne képp ku yàlla dimbali ba nga jël garab gi di nga xam ne garab bu amee solo nii du ma ne mus nga kaa jël de waaye du bari. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñu bëgg a partager ak yéen tey muy benn talsam waaye di talsam boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci latif di talsam bu leer naññi di talsam boo xam ne képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga nekk ci yoon di tukki boo ko defee dëkk boo man di dem suñ borom dina la ko tàggatal bu baax ci wàllu xéewal. képp koo xam ne tamit da nga dugg ci njël benn weer te bëgg weer woowu neex lool ba wuuteeg weer ya passé boo ko liggéeyee nii tamit weer ba incha allah rabbi dina neex lool ci yow. ba tey képp koo xam ne da ngay lijjanti dara da nga daan def nga koy lijjanti muy te am na lim boo xam ne boo ko bindee saafara boole ko ak ndoxu sam-sam ak lem incha allah rabbi loolu ngay lijjanti dina jàpp ne ci lu gaaw ñu ngi ciy dikk ak léegi. képp koo xam ne da nga dugg ci weer bëgg weer woo neex ba wuut ak yeneen weer yi da ngay fexe boo duggee ci weer wolof ci fan bu njëkk bi nga jël talsam bii njëkk nga koy werdu nag da nga koy boole ak fatiha boo defee alhamdulillahi rabbil alamin 129 def yaa latif 129 jël laa tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful xabir 129 nga jël tur wi yaa sax na xiilu 175 nga def ko ba juróom-ñaari fan yi mat boo ko mënee nga saraxe tàndarama incha allah rabbi weer woowu dina neex lool. képp koo xam ne da ngay lijjanti dara te bëgg mu jàppandi lool da ngay fexe ba yaa sax na xiilu gi nga bindu ko 166 fois nga boole ko ak lem ak ndoxu sam-sam di ko sangoo di ci naan incha allah rabbi loolu ngay lijjanti dina jàppandi lool. képp koo xam ne yàlla dafa dogal ci mën ngay tukki te bëgg réew ma nga dem neex lool da ngay fexe ba jël talsam bii nga xadat yow sa tur ak sa turu yaay xadat turu dëkk ba nga dem maanaam turu réew ma nga dem lim bam la jox nga dik ko werdu incha allah rabbi suñ borom dina la tàggatal dëkk booba ba mu neex lool ci yow. di talsam boo xam ne bari njëriñam foo ko takk weesu na ko mën nañ cee wax lu baree bari waaye ginnaaw vidéo bi dañuy bañ mu gudd moo tax xam naa fii lañ koy yemale
di la wax yow mi gan tey toog a topp suñuy vidéo boo abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu kon xam naa mbokk yi lii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf